daal di dem directement ci làmb ji Alaaji Modou démb la ñu gis ay saaga yu ñaaw yoo xam ni saaga yi daal ñaaw na ci diggante ay mbër yoo xam ni jàpp nañu ay exemplaire la ñu war a doon parce que dugg nañu cour des grands ñu toll foo xam ne mbër mu nekk ñaan nga yàlla xëy dugg fa tey muy cour des grands Balla Empereur ak Siteu daal démb dem nañ ci live lañ fa doon waxante ñu déglu ko dellu si waat. Siteu daf ma fan. man duma fan góor. nee naa la man. lu ma nekk pa sa raq jooj ci biir kër gi sa moom mag. mooy yow. ñaan yàlla. ñun ñëpp yow nee naa la yow sa yow dégg nga la as tuut yow yëre rek ngay sol mu jàpp la. mais yow sa xel mi dara nekku ci yow doo dara. yow régleel combat bi boo ko wéree si ñaan yaa ngi naf sa bopp combat bi dama lay jaay rek parce que alxuraani karim boo ñodee affaire bandi dama lay alxuraani karim di lay éliminer xam lu ma la di lay ñàkkal fayda chaque jour combat bu ñu ma jàppala daan la xam nga tapet du ma la tapet muy wax am sa complexe man boo ko waa léegi yow gis nga li ngay wax nii tapet mooy wax lii tapet mooy taxaw naan kii taxaw ci àll ba nga ñuus daal góor du def la yow ma lay ñuus ba pare daan la yow nee naa la yow yaa ngi soog a daj xale bu gën a réew ci àdduna ngay dajal waaw yow réewoo da ngay duul waaye yow moo nga naan réew moo tax yow dama lay kàll yow dinaa la wax loo ba jumloo la bàyyil ngelaw gi ngelaw lan sa bopp bi normalul ngelaw ban ngelaw nekk ni tala bàyyi ëf bi ëf ban moom kuy ëf du ma daan non da ngay wax ban la laay ëf xam nga li ngay ëf la laay ëf xam nga lay ëf waaw mais te nga maa bañ a wax ma wax loolu musiba yow kon xanaa yow man su fekkee damay ëpp xanaa yow sa dernier TikTok bi nga mujjee TikTok ñu ngi lay sàkkatal rek leen kon yaa ngi may toog kon yaa ngi may toog yow nee naa la kon yow mi nga xamante ne ay appartement yi xale yi ndaw di lay suuf loolu nag yow waaw mais te nga réglé yow man maa la gën a xamadi fop man loo ma wax benn ma wax xamaloo ma dara nee naa la man bu dee si man da ngay wër yow te ngay xam te ngay doog a daj dawuloo nga ne li ngay wax nii doo ko jëfee ban du ma ko jëfee non lan moo tax du ma ko jëfee li ngay wax sax dafay neex mais di wax doo ko jëfee amul sax bii lan ndeysaan dama ko yërëm xel mi neexul lan nga ma yërëm yow loo yërëmaate yow ku bëgg nga yërëm ko kooku nga yërëm yow da nga xamul sa looy wax yow mag boo xamante ne yow mag boo amul sa bopp amuloo responsabilité waaye xanaa suma bàyyi xanaa da ngay bàyyi xale yu ndaw yi ngay àndal ñu lay suusloo si appartement yow non ñax bi waaw léegi yow waaw léegi nag man xoolal loolu bu fekkee ne yow bëgg nga ma bàyyi ko da ngay bàyyi xale yi ngay àndal di suus waaw bàyyil xale yi ngay àndal di suus parce que da ngay yàq société yow kan waroo société waaw yow miy téye ay xale yu ndaw ay mineur di leen fréquenté nag lamb seen i affaire yow si àdduna yow yaay bëre jàmm gën ñëpp tëj seen biti yow doo exemple yow ci kenn ci dara yow yaa bon yaa xam lu bon di ngay wax yow maa yow mënoon nañoo wax ba mu jeex te doo xam lu ma la yow Balla yow nee naa la yow xamaloo looy wax yow nee naa la mag bu xamul sa bopp nga gis yow da ngaa yàgg ci xale yow da ngaa yàgg ci xale ba léegi ay xale ngay àndal yow moo tax man la yow da nga dof décision ba gën na yaatu loolu yi ca seen diggante Fadam nag moo leen dalaloon ma nga woon ca diggante bay xam rek ñu ngi koy siyaare bu baax moom Fadam 2 Assane kii nee na ko da ngay tux yàmba doo référence kii ni ko da ngay suus ci appartement yi ak gone yi jigéen ñi ak yeneen yi ci topp ndax exemplaire lañ ñaar ñu toll nii ci wàllum sport waroon nañoo jëfee nii ci kaw antenne ginnaaw bi nga xam ni contrat moo leen boole buñ ca pare nañ ci. waaw am na solo soxna yi bu lii moom fekkee ni pertement am na si Balla Gaye moo si perte. lu tax ndax ñun si li ñu xam moom ñu naan ko ay mag nga ak doo mag mais ñun xam moom Siteu xale bu ndaw la di moromu Sa Thiès. Siteu waaw. boo dee xool sax Sa Thiès ko ndax Sa Thiès gis nga ko Sa Thiès du ko daa xeex ak moom Sa Thiès daa xeex ak moom daan ko. moom mii di Siteu. waaw guy gi dëkk Géejawaay xeex ak moom daan ko. guy gi daan na ko. waaw. oui. waaw. non bu Sa Thiès bi laa yëgoon guy gi yëguma ko. guy gi daan na ko gar guy gi nee na ko boo bëggee ñëwal ma may la ramas. Sa Thiès mi war koo may ramas. ndax dafa daanu moom Siteu war a demaat si Sa Thiès mu jël ko wala dem si guy gi ñoom mu jël ko. pour tey mu jël empereur. mu dem Balla Gaye dem di ko jël ndax lan mu mudloo jaxasoo nañ nee nañu mudloo teg na mbagg ak yooyu rek mu jël ko. yoru koo jël. Balla Gaye war a gutoon a bëreeg Siteu ndax Siteu toll na ni mbër yi. waaw. am na mbooloo. te moo leen ëpp fit. Siteu. waaw. moo leen ëpp fit foofu. loolu mooy li nga ko saxal Assane aay nga nag. non duy caaxaan. xoolal bi mu commencé jàmm gën yëpp toog nañ ku ne sama yaram kii mais yëkkatiwaat na jàmm gën. ak ci jëwal. maa ngi nuyu Père Max Mbargane bu baax a baax. xamoon naa ne bu dee ñëpp
di ko ñaanal jàmm ay nga nag demee rek moo leen ëpp fit loolu ko jox waaye. moo leen ëpp fit te Balla Gaye dafa am. Assane daan teel de. non Assane barke yàlla mën naa ne ci réew mi de. parce que sax jàmm gën nee nañ la siim tëdd. non mais Assane yëkkatiwaat na. waaw waaye jàmm ngeen dem de ba yatu yat yi waaye bi ne moo leen ëpp fit jàmm nga tane oh non Assane nag naan teel kii moo tax Assane bu daanee la ko bul dóor. demal bu daanee la ko waa nga ni moo leen ëpp fit. kon Balla Gaye jël loolu na ci loo ko teg wax ji wala. non xam nga Balla Gaye bu la ma saan jël si ay wax la lay jëlee sa fit si ay wax la lay nappe si ay wax la lay nangam. xam nga. léegi nag Siteu da koo njëkk ci loolu yi. xamal ne ko nag wax boo yëkkati rek mën nga ko wax nit ñi jéggal la mais man bu ko raw mën naa la ko wax te du ma fi bàyyi xel. xam nga xam nga Siteu fi ne lu mu wax si làmb nit ñi mën nañ ko koo baal. Siteu lu tax waaw ndax. nga ko nii nee naa la Balla Gaye si perte si wax ji. mais liñ doon waxante nii. non liñ doon waxante nii baax na. làmb la rek waaw làmb la yow rek nit ki loo xamal da nga ko war a wax. Balla war na ko wax kii rek toog yàmba. non dañ doon sosalante rek. en sos la. waaw sos kenn ku nekk sosal sa liñ doon wax amut. liñ doon wax amul dañ doon sosalante. léegi nag moo tax man la Balla Gaye moo perte si sosalante bi. ndax Balla Gaye moo ko mag moo ko njëkk si làmb lim fi def Siteu defagu ko mais Siteu prouvé na ba egg si ba dab ko. te bu amul chance mën naa métti si moom loolu moom Balla Gaye lu leer laa lay wax. ci naka. si lépp rek signature yeeg bëre beeg lépp mën naa métti si moom ndax fi ne dina ñëw bërewaale loo xamante ni du baax ci moom te Siteu amul lu muy bërewaale li muy bërewaale mooy ñëw damay ñëw daan ko dem sama yoon. mais kii day bërewaale ni samay rakk dañ koo daan te daf maa saaga daf maa éliminé daf maa sosal mere ko yooyu yëpp Balla Gaye da koy bërewaale. te dafa xaw a ñii dafa xaw a tëw ak Modou mi ko mi mu doon. voilà loolu li muy bërewaale dina bari te loolu wóorut ci moom joxe hélas. wóorul ci Balla. joxe hélas. mais nag bi nga ne bëri nag Assane favori. ajeeguñ làmb ji sax. ajeeguñ ko am koor gee tax. non waxaguñ ci dara de. nuñ mais ko bi nga ne gaaw bëreet laa wax da nga maanaam Balla nga defoon favori mais njeextal ku déglu danaan Balla mi bëre combat bi wóoru. wóorut kay wóorut si Balla bindal. jarut bind son baa ngi fi. jeex na kon. Alaaji waaw. lii de